Ndiaye Diop de Tapha Mbeur ndax sànq yaa ngi woon ci Ada Fass Liss Ndiago ndax soo waxee Baye Ndiaye benn 2 minutes dañuy tàggoog yow des ak Serigne Ousmane après nag ñu mën a def la fin ku nekk tàggatoo Baye Ndiaye ñëwal. waaw macha allah Badou maa ngi leen di siyaarawaat di siyaar Mame Mbaye sama waajoo ci suuf ak Cheikh Seye sama gars yooyu maa ngi leen di siyaar bu baax wala lambi Diop de Tapha Mbeur moom liñ ci analysé woon loolu lañ ci analysé waat ñëpp dañoo jël bëre bi jox Diop ci côté Diop de xeex bi ñu jox Tapha Mbeur mais lamb moom dama ni képp ku cay dem ñu jox la xeex bi jox kee bëre bi ki ñu jox bëre bi moo ëpp sens ci lamb loolu moom bu yow nit ñi bàyyi ko xel mais Tapha tamit daa tëlewul bëre am na bëre am na xeex Diop de tamit am na bëre waaye xeexam dëgg-dëgg gisaguñ ko ci lamb ci bëre bi la gën a xoole moo tax ñëpp jox ko ci côté bëre bi waaye li may wax daal mooy li ñëpp wax daanaka Tapha daal lamb ji moom bu ci bëggee gañe la ma waxoon ci Gora Sock général Malick Gora Sock su bëggee gañe faaw mu débuté xeex ba général Malick jóg bu bon mu doo ko jàpp bëre Tapha Mbeur loolu laa koy digal na débuté xeex ci lamb ji ba Diop de maam mu jóg bu bon mu doo ko jàpp bëre waaye Tapha Mbeur bu mu nangu mukk Diop de jàpp ko te Tapha Mbeur jàpput bu ko Diop de jàppee te Tapha Mbeur jàpp lamb ji jàpp parce que Diop buy jàpp ak buy def action benn lay doon. mais Baye Ndiaye. Diop fu mu jàpp rek day def bëri kon nag Tapha moom li mu war a waaw. Baye Ndiaye ñoom ñaar ci côté doole bi ñoom ñaar kan moo ëpp doole. maa lay dégg. ñoom ñaar kan moo ëpp doole. ñoom ñaar nag soo leen gisee ëppante doole mënu fee feeñ de soo gisee ñoom ñaar ñëpp liñ liggéey man signature bu njëkk ba. Cheikh Seye mi ngi may dégg mi ngi gisoo dama ne woon Diop de moo ëpp doole waaye deuxième signature bi mu ñëwaatee dama ne Tapha am na lu mu yokk foo mën nag daa dégg sama wax jaam déet waaye Tapha am na lu mu yokkaat te loolu ñëpp gis tamit parce que première signature ba man dama ne woon Diop de mii moo ëpp doole ci li ma gis mais deuxième signature bi gis naa ne Tapha am na lu mu yokkaat mooy combat bi jaral na ko te boo xoolee open press bi keroog gis Tapha da ngay xam ne Tapha mi ngi ci dara te combat bi jaral na ko waaye li ma koy conseillé mooy lu mën di xew mooy Tapha lépp lu muy def ci làmb ji na wóor pour ci def benn erreur parce que erreur bu mu def Diop de da koy daan dem ñibbi lu leer laa lay wax nag benn erreur waru ko def la ko daloon ci Ada Fass bu mu ko dal ci làmb ji taxaw di xaar ba Ada Fass bëri ci kawam daan ko bu ko defee ci làmb ji Diop de dina bëri ci kawam daan ko dafa man pour man bu arbitre soufflé dafa war a cadrer Diop de dox ci kawam xeex ak moom ci kaw ba Diop jéem a fay bu jéem koo jàpp bëree moom ci suuf làmb ji jeex parce que njool la ak ndaam Diop de moo sut tuuti ndaam li gën avantage am mooy mu jéem a bëri ci suuf jéem a bëtt dem ci côté yi mais est-ce que moytu mboot parce que sut bi demee Diop de na day noonu mboot ñoom ñaar. non sut bi demewul noonu mais Diop de moo sut tuuti mais sut bi demewul noonu moo gën a siggi daal maanaam. waaw mais Diop moo xaw a sut tuuti waaw man kay li may ragal mooy Diop de jàpp te Tapha jàppul loolu rek laay tiital Tapha mais buñ jàppantee da nga gis bëre bu neex parce que Tapha tëlul bëre daa mën a bëre xam ne nag li muy jàpp di doore épirki di xeex moo ëpp quoi ba làmbam jeex ci loolu mais Tapha dafa mën a bëre ko yàgg seetaan Tapha xam ne daa mën a bëre mën na Papa bëre laay ne suteewu mais ba li dara may de. conseillé non déggoo li ma la wax suteewu ko dara mais ñëpp xam nañu Diop de moo sut waaye suteewu ko dara waaye sut rek am na waaw waaye sut am na fi côté boobu laay waxe parce que nit mën na laa sut ba pare te du la nga gën koo jot ay cër tey jii Diop de mën naa sut Tapha Mbeur gën koo jot ay cër dëgg la. mais boo xoolee Diop de moo gën a jot ay cër Tapha Mbeur waaw te buñ jàppantee loolu mën naa feeñ moo tax Tapha warul nangu Diop de jàpp ko te moom jàppul loolu mooy avantage su Tapha Diop jàpp bi la am Tapha xeex bi la am man loolu laa gis ci làmb ji Cheikh Seye siyaar nañ la borom Ndiaye production di la bëggee bu baax a baax a baax ngeen indi combat boo xam ne ni combat bu doy waar combat boo xam ne ni am na lamb ñu ngi koy bàyyi xel diggante Diop de Tapha Mbeur coow li bari na lool Baye Ndiaye sa xalaat am na solo sa xalaat rafet na lool ci combat Diop de Tapha Mbeur wax dëgg yàlla yow kër gi sa kër ndax amateur nga boo xam ne ni à chaque fois da ngay wax lu nit ñi mën a dégg moo waral tey jii nii nga jox la néeg boo xam ne ni am na chambre am na salle de bain ci biir kër gi ndax yow kenn du la wax ndaanaan nga waaw ndaanaan nga kull fa xam lamb lool. Badou yow sama waay nga sama nit nga yow ñoo bokk lépp yàlla na leen yàlla defal jàmm yéen ñëpp di siyaarawaat yéen ñëpp rek yéen ci live bi ñëpp ñu ngi leen di siyaarawaat di leen ñaanal jàmm ba dimanche incha allah rabbi. jërëjëf suba dañuy ñëwaat. suba su ma incha allah jullee ba pare suba suñu jullee ba waaw. après la prière 15 heures. dina def 15 heures 17 heures live bu neex incha allah. incha allah rabbi incha allah dinañ ko bàyyi xel bu baax suba incha allah.
Baye Ndiaye yaa ngi si biir yow on est ensemble après ñu déggoo. baax na incha allah. mais nag nga tapoté te déglu Serigne Ousmane lu muy wax ci combat bi. mais Badou sëñ Ousmane na wax 3 heures moo jot suba ñuy liggéey. waaw jeex na moom mi ngi ñëw. dugal ko mu wax. yàlla rek lay xaar. ayca sëñ Ousmane rek lañuy déglu. kon sëñ Ousmane gaañ ñi ñu ngi leen di bëggewaat bu baax a baax. Ceddo. waaw Badou waaw. teeñoo ñun ñëpp ku ci nekk rek mu tàggatoo. ñun ñi nga war a nuyu. léegi nag ñu bàyyi Serigne Ousmane mu jël kàddu bi su paree nga xam ne dañuy def gars yi bàyyi rek te amatul wax. bisimilah man nuyu naa ñëpp. tey Ceddo. Badou Afia nee na ma Badou Afia nee na ma 5 heures du matin moo jot foofu ca Allemagne. wàllu motivation maa ngi leen di charré sama gars yi. fi ñuy ñëwee ñoom moo baax. na ngay xarit ani lan ngay tàggatoo wax ko ci Tapha Mbeur Diop de. waaw di leen wax ne kontaan nañ bu baax a baax ñu duggoon ci live bi ñëpp kontaan nañ leen waxtaan bi neex na macha allah ndax yow moom Badou macha allah nee naa la da nga nekk nit koo xamante ni li nga tuddee sa bopp moom moo la wuy si 100% découverte yow da ngay découvrir làmb soo fa duggee da ngay xool loo xam ne lu kenn amul ci làmb ji yow nga bëgg ko am macha allah mun nga nekk nit koo xam ne ku baax nga tamit koo xamante ni à chaque fois ñun ñi di seeni sœur da ngeen ñuy wax jaar leen fii moo baax yoon bi seen yoon te bu leen neexoon mënoon na leen see bañ a fekk xam nga lii yombut nga def sa live ñu demandé la nga ajouté ñu dugg si wax lu ñu neex génn dem suñu yoon macha allah kontaan nañ bu baax a baax di leen jox rendez-vous samedi Modou Diouf production moo ñu woo arène nationale diggante mbir mi bu Yoof ak xale Mbàkke bi xaw ma nu mu tuddati ñooy bëre grand combat bi waaw déranger bu jàmm gën dimanche Diop de Tapha Mbeur mu nekk combat boo xam ne combat clarification la suba wala samedi mais vendredi samedi suba ak gannaaw suba am na signature yu doy waar sax. waaw suba jàmbaar production moo ñu woo. léegi nag suba Esplanade Ibra Naajo moo koy animé. suba waaw Ibra Naajo moo koy animé. suba à 15h suba incha allah la ñuy waxtaane loolu. 15h. incha allah. jërëjëf bye bye à tous. bonne nuit à demain. Diop de Tapha Mbeur. Diop de Tapha Mbeur. kon Serigne Aïcha. ok alaaji Badou maa ngi nuyuwaat ñëpp di ziar ñëpp di baalu ak ñëpp ci xaar beeg yooyu noonu. di wax ne damay wax ne maanaam waxuma ko pour lu neex nit wala pour lu naqare nit. man damay faral di wax ni su may waaj wax ci live damay wax ni que maanaam su may wax na ñëpp di saaga mais bu làmb ji jeexee rek dinañ ma woo incha allah. comme ni ko Thierno waxee rek match Inter Barça bi yaakaar naa moo ëppoon engouement moo ëppoon coow parce que international la woon mais làmb ji ni Diop 2 di bëri ak Tapha Mbeur. Badou man nekk ma fi di wiiri naan la kii moo ci nekk tey kii moo ci nekk suba dama ni la làmb ji le 13 la bu nekkoon ba le 22 incha allahu taala Diop 2 day daan Tapha Mbeur. la ilaha illallah. léegi nag dafa am ci ñaari façon man xam nga damay bëgg li may wax maanaam ma koy argumenté di ko teg ci xam-xam ki may déglu xam ne kii li muy wax xam-xam la li ma lay wax nii bàyyi ci xel làmb ji bu ñu demee bu arbitre di siffler man nag xaw ma gauche ak droite xaw ma ko ci comme ay buntu géeje waaye buntu parcelle man li ci télé bi laa ko xamee maanaam bu ñu taxawee ci télé bi yow si écran bi ngay gis Diop 2 bu féetewee côté gauche billaahi làmb ji du mat 2 minutes. côté gauche arbitre bi.
man xawma comme man xawma côté gauche arbitre bi comme man ni ma koy xamee mooy si écran bi te foofu lay féetee sax. xool comme yow ni écran bi ma jàkkaarloo ni sama téléphone yow sa image yow côté gauche la ma féete. sama loxo bi gauche la la. déedéet sa loxo bi droite la ma féete. ok. gauche baa ngi nii. voilà sa beneen. waaw exactement léegi nag bu fekkee nii la ñu taxawee. Diop de féete côté gauche bi. affiche bii nii Diop 2 mu nekk à gauche. waaw exactement jërëjëf affiche bi Diop 2 moo nekk à gauche. lamb ji bu taxawee nii Diop 2 taxawee côté gauche man maa la ko wax lamb ji du mat 2 minutes su nekkee ni tamit lamb su fa taxaweewul lamb ji dafay yàgg ci moom metti ci moom mais moom mooy daan leeragul wala leer na dama ne lamb ji le 13 la bu doon nekk ba le 24 bii di ñëw maanaam le 13 juillet bu doon nekk ba le 24 juillet maanaam 2026 Diop 2 mooy daan waaye dafa am côté bu muy jafee ci moom am côté bu muy yombee ci moom Diop 2 bu taxawee côté gauche lamb ji dafay yomb ci moom facile ci moom mu daan mu jeex bu taxawee côté droite lamb ji dafay metti ci moom mais moom mooy daan leer na. engagement yi rëy na de. non du engagement xam-xam la gis nga damay déglu si benn rappeur bu ñuy wax Gaston muy faral di wax mu ni ku maîtriser li ngay def bu la neexee taxawaayu chef mais yàlla xam na ni lépp nag yàlla moo ko moom ndax alquran moo ne yamhu llahu ma yasha wa yathbitu indahu ummul kitab yàlla mooy wane lu ko neex ba mu neexoo mu def la neen waaye man mii Gueye Ndiora ma ni làmb ji ne insha allahu taala Diop 2 mooy daan Tapha Mbeur man su ma doon am ku may faral wallahi Tapha Mbeur laa doon faral yàlla xam na ko mais su fekkente ne xam-xam moo tegu dañuy wax xam-xam kum neex nag nga gisee ko nu la neex mais bu làmb ji jeexee parce que làmb ji ñuy taluma leen man Sentel Junior laatam yow Badou xam nga sama diggante ak Sentel. Sentel Junior combat moom ak Paquetas. moom ak Paquetas. mais sëñ Ousmane sa mbër bi am na combat nag. da ngay laajte loolu ku ma ko gën a xam. daay la xëy la say Paquetas. làmb ju lëndëm la ñuy bëree ji. làmb ju lëndëm est-ce que xam nga ni le 13 est-ce que xam nga ni le 13. li ma jaaxal Baye Ndiaye mi ngi dëggal li Serigne Ousmane di wax nee na wax na dëgg de. est-ce que xam nga ni le 13 dafa nekk bis boo xam te ne xam nga jours yi dafa am ñetti jours yu am ci wàllu ilmu nujum dafa am bis bu lëndëm bis bu leer bis boo xamante ne dafa nekk ci diggante lëndëm ak leer le 13 dafa nekk ci bis boo xamante ni dafa nekk ci diggante lëndëm ak leer mais lëndëm moom moo ëpp nag moo tax le 13 képp ku ciy fas yaa ëpp doole ci làmb jooju noonu waaw ku ciy fas yaa ëpp doole ci làmb ji bëgguma wax lépp mais yaakaar naa li ma war a wax naa ko mooy insha allahu taala du engagement comme ni ma ko waxee woon xam-xam la rek nit lu mu xam mu yomb ci moom tey jii nii nit su ñëwoon ni ma jàngal ma alxuraan mën naa ko jàngal ba xoro banaas parce que fi ma dëkk la maanaam dañ ko nàmp loolu ci deret ji la tey jour bi jeex na nag ci dëkk yow xam nga ko jërëjëf diggante daaru mën naa nag daaru musi mu ngoog léegi ki dem Brésil xale bi dem Brésil bu mënul football dañ koy laaj yow foo dëkk espagnol bi bu mënul football dañ ko koy laaj waaye ñun tamit biir Fass Touré ku amul xam-xam wala ku mënul yenn yi dañ la koy laaj parce que dafa am loo xamante ne ku nekk fa mu juddoo dafay répercuté ñang baala nee na nga jël ko ci jëmmam ñang baala dañuy tàggatoo ñang dama xam ne su ma la jëlee instant bii nii benn kàddu ñaar ngay wax rek ñu tàggatoo ndax instant bii